jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV Serigne Ndiaye Basmala menn moom la ñu gis ci Serigne boo xamante ni dalay fajal hémorroïde ndoxum siti ak li nga xamante ni moom mooy ballonnement ci ñetti fan ne la boo gisul résultat ñëwal ma delloo la sa xaalis ñenn ñi ne Serigne bi dafa naqari deret ñenn ñi ne déedéet xam-xam bi yàlla def ci moom moo tax lim lay defal su la ko defalee danaan la boo gisul ñëwal ma delloo la sa xaalis yaakaar naa lii mooy mën a ñaan ndax Sonko dana génn prison bokk ci élection yi gagné. ñu ne ah kay nañ ci laaj borom xam-xam bii mu leeral ñu ci Ama Baldé nan la mën a def ba daan Modou Lo waaye Modou Lo tamit nan la mën a def ba téye li nga xamante ni mooy titre roi des arènes am sëriñ bi danañ ko ci laaj danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi mais laata loolu nañ bàyyi Serigne Ndiaye Basmala mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëkk dëkk bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina seydina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokku jullit mbokku Sénégal ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku si yéen di nuyu ñi nga xamante ne ñooy soppee Ndiaye Basmala di ko safoo nekk si réew yu nekk macha allah ñu ngi leen nuyu di leen ziara di nuyu sama gars yi ni ngeen may liggéeyal macha allah ñu ngi leen nuyu di leen ziara fa tabarakallahu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Ndiaye Basmala ñu gis ne yow entreprise nga yor ci wàllum faj parce que bu njëkk boo nee médecine traditionnelle dañoo jàppoon ne chinois yi ak japonais yi ñoo ci teg tànk mais tey ñu bëri boo nee xam-xamu faj ci wàllu cosaan ñu ne la ginnaaw yàlla sëñ Ndiaye Basmala moo tax ma wér ñenn ñi dem nañu hôpital faju ba sonn mënuñoo wér mais bi leen yàlla boolee ak yow ci nga leen faj ba ñu wér nga ne ma hémorroïde ndoxum siti ak li nga xamante ni mooy ballonnement ci ñetti fan laa la koy fajal ba mu wér su wérul ma remboursé la sa xaalis sëñ bi xam-xam boobu tamit bëgg naa nga andi ciy leeral. alaaji dégg dama ne Sénégal bëri na ñoo xamante ñu ngi faj mais si caaxaan képp si la ne. lu waral loolu mooy. hémorroïde ballonnement ndoxum siti Ndiaye Basmala ñëpp xam na ne. su la ko joxee ñett fan te gisoo résultat day delloo sa xaalis. loolu àdduna bi ñëpp xam nañ ko. 3 jours laa la may delloo su ma la joxee garab hémorroïde ballonnement ndoxum siti nga jël garab ñett fan te gisoo résultat wala Ndiaye mu delloo sa xaalis. dama koy faj ba mu wér. damay faral di wax ne bind naa si garab gi loo xam ne. képp ku ma faj te gisoo résultat nga woo Ndiaye Basmala te delloo sa xaalis. su la neex porte ko pelante. waaw mu nga waaw kon loolu moom ñu koy wax ñëpp rek ñu xam ne Ndiaye Basmala moom satisfait ou remboursé lay liggéey mu ngi noonu. ñu ne Serigne Ndiaye Basmala tey boo xoolee tubaab jàppul woon ne nit ku ñuul mën naa faj asma ak ulcère ba mu wér mais bëri na ñu fi faju see fii ci kër gi am na ci ñu bëri ñoo xam ne sax nekkuñ ay sénégalais dañuy jël seen mbokk yi di leen andi fii ñuy ñëw di faju si te pourtant fii kër la goo xamante ni boo ñëwee mën nañ ne genre clinique la parce que dafa organisé wu kenn ku nekk ak wàll wa nga xamante ni moom nga ko jagleel mais ñu xool rek dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum ulcère ak asma jàngoro ji ñu ne hôpital mënu ci dara waaye jàngoro ji Serigne Ndiaye Basmala da koy faj. waa xam nga ñun fa tabarakallah yàlla daf ñoo dimbale. Serigne Ndiaye Basmala bii ñu wuyoo. Basmala dañ cee am ak cër. cër gi ñu si am nag moo waral ñun li ñuy liggéey secret Basmala moo si ne. moo tax ñu am fitu di def satisfait au remboursé gis nga estomac bi ak li nga xam ne moom mooy asma moo jaaxal tubaab bi jaaxal ñëpp ñun dañ koy traité si une semaine soo gisul résultat bind naa ko si garab gi arrêtal garab nga woo ñu delloo sa xaalis foo mën a nekk si réew mi sa garab dara fay fekk maanaam bu ko jëlee 7 jours gisul résultat na ko arrêté ñu delloo ko xaalisam waaw ñun noonu la ñuy liggéeyee asma mu sonal la climat bu soppeekoo ngay am ay jafe-jafe noo yeeg yu mel noonu soo jëlee suñ garab boo ko jëlee une semaine te asma bi sentir na raxas na si yow arrêté ñu delloo sa xaalis estomac boo naanee soo di am problème yëpp maanaam nga xamante ne boo lekk ay doomu daal yu mel noonu wala nga naan lu xaw a saf ak yooyu noonu nga am ay jafe-jafe soo ko jëlee une semaine gisoo résultat ñu delloo sa xaalis mbokk yi tey ñu ngi fii ci yëmbal télé bu xonq centre Matlaboul Chifa yi fekk si borom xam-xam bu yàlla may ci wàllum ñaan yàlla gaynde gi nag jur na coow mais bala ma faa dugg damay ñëw ak yow ci li nga xamante ni moom mooy diabète xam nga diabète tamit sëñ bi sénégalais yi ragal nañ ko mais toujours damay dégg nga naan jërta ragal ndax dañ koy faj ba mu wér alaaji dégg billahi lazi laa ilaaha illaa huwa yàgg naa kaa wax sama ñëpp xam nan ma si loolu diabète newoon naa dinaa ko génne réew mi dama koy génne réew mi loolu yàgg naa kaa wax te fa laa jëm ak moom garab bi ma lay jox si diabète boo ko jëlee une semaine te sentiroo na sa tawar gaa ngi dellu ginnaaw wallahi al azim jaru nga àggal traitement ma delloo sa xaalis waaw diabète bi dama siy faj ay nit ñu di si faj ñëpp ñu kën a laa siy faj newoon naa dinaa ko génne réew mi nag fa laa jëm ak moom nag génne naa ko daanaka ba fi ne nii mu ngay jam ñaajo moom est-ce que loolu tamit arrangé na médecins yi parce que ñoom est-ce que ñoom bu ñu sañoon nit ñëpp danañu wér alaaji dégg si li nga wax noonu si dama siy ñëw sama compte TikTok jamono ji paas la nga ko tëj ngir lan ngir li may faj diabète gars yi du ko gis wax dëgg yàlla ñu dem ba tëj sama compte yi ñi xam nañ si dara bëgguñu nit ñi wér ndax ñuy gëmloo nit ñi ne diabète kenn mënu koo faj
te jabet lu war a mën a wér la te ñu li ñuy def ñu taqalewuñu ko ndax yaakaar naa kuy taqale li ngay def doo si bind satisfait ou remboursé waaw satisfait ou remboursé kuy taqale du ko wax moom te yaakaar naa sa micro bii nii ku ne dékkal nga ko sa nopp bi dégg na lu ne waaye satisfait ou remboursé yaa nga doog a dégg waaw kon mu ngi noonu sëñ bi infection rey nañu bëri infection yàq na dundug ñu bëri na sax góor ñoo xamante ni ñooy dem jëlee infection ñëw wàllu ko seen jabar nga ne ma ak foo ko mën a jëlee ak foo mën a infecté donte ka la infecté xam nga ko xamoo ko boo ñëwee ma fajal la ko ci 7 jours. dama ne garab infection bu la dalee wala soppis dal la wala prostate dal la li ma la jox boo ko jëlee da nga koy saw mu jeex da nga koy saw mu jeex tàkk moom kay garab gi ma la jox bu si gën a bëri une semaine la yam moom soo ko jëlee gisoo sëriñ ta ñu remboursé la sa xaalis am naa ay cag-cag yoo xamante ne dañuy livré cag-cag yi ngeen fii yëpp dañuy livré macha allah tey koo képp kuñ si livré garab boo gisul résultat soo wootee ñu fekkaa la fa delloo sa xaalis sëñ Ndiaye xanaa nga yor ay jinne parce que des fois tamit résultat yi ni muy gaawee laata may ñëw ci yow dama jokkoo ak ay clients yoo xamante ni jëflante nga ak ñoom kenn ku nekk buy wax ak man day wax bay jooy ma ne ko lu xew mu ne ma découragé loo woon nañ ma ci wàllum sëriñ dem naa ci sëriñ sax mu ne ma doo wér bi ma jàppanteeg sëñ Ndiaye Basmala matul sax juróom-ñaari fan ma wér ba tey maa ngi doxe samay soxla yaakaar naa loolu tamit ay kàddu yu seede la yoo xamante ni dañ la ko yeggalee ngir sa client yi nga xamante ni yaa ngi jëflante ak ñoom li day wane ne kon liggéey bu rafet rek moo am solo alhamdulilah macha allah ñu ngi la ciy félicité mais sëñ bi ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy kattan bu ñu nee kattan xel yëpp dem ci gaynde gi dégg naa ku ko jël sëy rek ngay def waaw gaynde gi damay faral di wax ne képp ku ko bëgg a jël bu la neexee soo ñëw ànd ak sa soxna maa leen nekk yëpp ay néegu livre la waaw ngeen essayé ba pare doo ko fay waaw soo essayé ba pare léeg-léeg nit ñëw fii man ak ànd ak sa soxna mu ñëw maa leen nekk ñu yàgg fa ma ne mu fëgg leen kaa leen ngi àggale ko seen kër ndax yéen ngi fii bëgg a yàgg waaw bitel gaynde gaa ngi noonu moo nekk nii fa tabarakallah moo nekk nii bitel gaynde gaa nekk nii fa tabarakallah kii maanaam tey képp moo jaaxal naar yi Maroc moom toj naa ko Maroc moom fi ne Ndiaye Basmala borom si wàllum kattan xam ne ne gaynde gi rek moo mën a soutenir doomu aadama ba nga xam ne sa soxna day kontaan képp ku ko jël moom premier guddi gi nga koy naan soo gisul résultat ñu delloo sa xaalis ñu gis ne da nga cee bind ne bis bi nga koy njëkk a jël boo ci gisul résultat ñu delloo la sa xaalis loolu ñuy jaay kattan ñi ko wóolu ñu mel noonu bëriwul waaw moo tax ma ne la gars yi si caaxaan la ne alaaji dégg gars yi si caaxaan képp si la ne chaque jour mu wax ko waaw Ndiaye Basmala nag ñu ngi koy xeexee nu ne ngir li muy liggéey di certifié ou remboursé moo jaaxal ñëpp waaye Ndiaye Basmala moom baayam moo ko teg si yoon bi mu ne jox ma secret Basmala ma siy doxal ndax secret Basmala boo xam-xam yi may déglu xam ne li may wax secret Basmala ku koy doxal te mu dëggu si yow lépp loolaa yaa teg si loxo man ak secret Basmala laay doxal kii ab yóbbante la boo xamante ni daf koo yóbbante jëmee ko ci sa jëmm ji dana ma sëriñ bi bu ngeen àggee na nga waxtaan ak moom ci garab yi waaye na nga ko laaj ci xam-xam bokk na ci moom leen dañoo yàqoon ak dundam liggéey ko sànni ko kortu ba yaramam jaxasoo faju na hôpital mais bu ñu xoolee def analyse duñ gis dara bu demee ci maama ni ñoom it ba tey ñu koy gëmloo ne ko sa feebar bii du wér bi mu ñëwee nga fekk ba mu wér sëñ bi nit ku yàqu dafa mel ni dafa am loolu ci yàlla may alaaji dégg garab gi ma joxe si wàllum ku yàqu ku dem ba nit ñi ne yow dootoo tekkeet si àdduna wa nga dem ba nit ñi naan kii loo yorati mu yàqu nga yor entreprise daanu garab gi ma la jox nga sangoo ko benn yoon nga sangoo si bis bi wallahi alazim boo toogee une semaine te commencé woo dellu fa nga nekkoon kaay ma delloo sa xaalis alaaj dégg li max si scène bi képp koo xamante ne tey jii li ma la toxu na sa numéro téléphone na la gars yi woo ne la sëñ bi li mu wax du dëgg waaw man nag maay dugal sama garab si TikTok ne képp ko Ndiaye Basmala ma sa jaay garab gisoo résultat bind ko si commentaire yi waaw ñëpp xam na ma si loolu kon li may liggéey suñu borom dimbal na ma si ba dama koo dondu ba noppi jàng ko moo tax dama si tafale dara sëriñ bi ay ci mbokk yi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot papier lu jafe la ambassade yi da ngay dem déposer yóbbu compte bancaire yóbbu li nga war a yóbbu lépp ñu refoulé la ñu ne sëñ Ndiaye Basmala boo xasee ban la demal déposer kenn mëntu laa dëpp loolu xanaa ay jinne la wala ay xuddaam alaaj dégg daal dama lay bàyyi nga laaj sama taalib bi nekk bitim réew am na dëkk bu naan Rome sama benn taalibe nee na sëñ bi fi daan la fi waxtaane mel ni fi nga dëkk ngir nga mel si wàllum këyit képp ku ma koy ñaanal alaaj dégg maax la benn mbir képp ku lay ñaanal si wàllum këyit naan la jëloon ndomo bi takk wala sangul nax na la waaw wow këyit sarax moo koy génnee képp ku may ñaanal si wàllum këyit bu dee da nga déposé këyit yi génnagul su ma la liggéey ma liggéeyal bu këyit yi génnul fi nga taxaw woo ma delloo sa xaalis soo déposé gul ma liggéey ma liggéey na déposé wallahi alazim bu këyit yi génnul billahi lazi la ilaha illa huwa mboole lu may ñaan yàlla bu ko yàlla nangu kooku aw ma sikki saaka sax aw ma su may reculé comme gars yi bàyyi seen caaxaan yi sëñ Ndiaye Basmala da nga tudd lu am solo muy sarax boo nee sarax nag sama xel lay dem ci seet ñenn ñi dañuy sayar ja ñenn ñi di ramli
ñenn ñi di def kurus ñenn ñi sax dañuy def li nga xamante ni moom mooy tomb ci li nga xamante ni mooy wàllum suuf ba tey loolu sax ramli la waat mais ban xeetu seet moo gën a leer ba boo ci xoolee nit ki wax ko moom mooy kan. ramli mooy seet bu gën a leer si seet yi. bëri na ay kilifa yu fi ñëw ma leen di jàng ramli. seet mënoo ñaanal nit ki te seetaloo ko ba gis ay mbiram. ñun nag nee naa la képp ku bañ ñu gis ñu compter la ñaata butit nga am bu ñu seetloo. waaw ku bañ ñu wax la ñaata butit nga am bu ñu seetloo. waaw bu ñu seetloo de. képp kuy nëbb dara. bañ ñu xam ko bu ñu seetloo. alaa yi dégg ñun yàlla daf ñoo dimbale. maanaam tappale wuñu li ñuy def nii dañ ci ànd ak ragal yàlla ndax suñu waajuru góor. moo ñu teg si yoon. doon kilifa gu mag moo ñu teg si yoon bi ñu nekk. fa tabarakallah moo tax ñu duñ tappale duñ lekk alal jàmbur. sama baay dafa ma wax naan ma nit koo ñaanal te gisul résultat delloo ko alalam. ndax mën a gis keneen koo xamante ne yàlla boole na ko ak moom te bu ko joxoon alal mu wér. kon bu ko def bu lekk alalam. ñun si loolu la ñuy dox. kon bu ko defee loolu mooy li nga xamante ne ñun moom la ñuy dox di si yëngu. fa tabarakallahu. sëñ Ndiaye Basmala tey boo ñëwee fii ci centre bi nga xamante ne moom mooy Matlaboul Chifaay damay jël benn partie rek ci centre bi boo xoolee tey tableau ba la ngay jàkkaar lool yaa ngi fa gis ay sachet yoo xamante ni dafa mucc ayib dafa mel ne lii day gën a yombalal GP yi seen liggéey pour bu ñuy dem bitim réew. waaw dëgg la parce que xam nga GP am na ñoo xamante ne pour ñu yóbbu yenn bagages yi day xaw a jafe. te ñun garab yi ñu liggéey bu nga def sachet yi nii fa tabarakallahu GP bu ko jëlee da koy mën a te du am jafe-jafe. moo tax suñu garab yi dañ koy defar ba noppi. nga xamante ne tey ji boo ñëwee rek fa tabarakallahu dañ la koy mën a jox nga yóbbu ko. GP yi bëri nag xamante ne ak ñoom. ndax bagages yi dem bitim réew daa bëri fa tabarak képp ko xam amoo GP ñun mën a la wutal GP ba sa garab dem. ñu ne Sonko xañ nañu ko élection yi waaye ndax ñaan mën naa fexe ba Sonko bokkaat ci élection yi. waaw loolu ñaan mën na si dara waaye ñun loolu moom dañ siy nopp duñ si wax daal. bu dee làmb ji. duñ si wax. kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu sama emploi yi nekk di liggéey ak man fa tabarakallahu maa ngi lay nuyu di leen ziara fa tabarakallahu ak sama ñi ma nekk di liggéey ak ñoom sama secrétaire bi maa ngi koy nuyu. képp ku ma wooy moom ngay jot léeg-léeg ma dem ba bitim réew wax dëgg yàlla ñoom ñu doxal liggéey bi fa tabarakallah te liggéey bi day jaar yoon macha allah kon maa leen nuyu di leen ziara ñoom ñëpp rek ñi nga gis ñoom ñu toog centre bi la ñuy liggéey kon di rafetal liggéey bi di ko jaarale yoon maa leen nuyu di leen ziar ñoom ñëpp rek fa tabarakallah di nuyu mboolem fu soppee Ndiaye Basmala nekk maa leen nuyu di la ziar di la wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. gis ngeen tey waxtaan wu am solo wi ñu seqoon ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye Basmala nekk fii ci yëmbal télé bu xonq ci boori station bi soo wootee rek danañ la andi ba ci kër gi wala sax foo nekk boo wootee danañ jox bagage yi cag-cag mu yóbbul la ko fa nga nekk ndax liggéey bi am na organisation te bu fekkee garab rek nga soxla boo waxee directement ci li nga xamante ni moom mooy sa jàngoro yaakaar naa jarul sax ngay ñëw boo wootee danañ fexe nga jot ca ngir liggéey bi gën a yomb ay ci mbokk yi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah